daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ndax li yàlla sàkku lu nekk rek bu fekkee day dem ci yeneen yàlla aadama la ñu xamee ne képp ku aw yoon rek da nga am noonu ndax bam leen fekkee ñoom malaayka yi ñi amaloon leen ñi jiitu fi jàpp na ñoo yeyoo lu nekk ba yàlla amalee aadama jox ko lam ko jox ñu jàppoon ne loolu ñoom ñoo ko yeyoo ñoom dañoo taxaw parce que ne riposte xeex aadama suñu borom nag daal di commencé ne wala qad xalaqnaakum summa sawwarnaakum yéen doomu aadama yi de ñun yàlla ñoo leen bind ba noppi melal leen bind bi nag am na fu mu ko waxee laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim ñoo bind doomu aadama si gën saa rafetu jub doomu aadama façon bëgg suñu borom bindee mbooleem li suñu borom bind mu am ruux moom moo si man moo si kawe mbooleem li suñu borom bind mu am ruux moo si man moo si kawe loolu nag mu nekk ak tedd nga goo xam ne ni mu ko waxee wala qad karramna bani aadama ñoo teral doomu aadama ba mu ko bindee bu nekk bind ko noonu bàyyi ko si waaye da koo melal am na fu mu waxee sax wa sawarakum fa axsana suwarakum bu la déglu leen ma arrêté li may def ñu ñaan wa sawarakum fa axsana suwarakum moo leen melal ba nëpp rafetal melo bi kon loolu ay xiwal la yoo xam ne da koo defal doomu aadama doon koo xam ne nekk koo xam ne ku ko gis tiit ndax malaayka mën nga ko gis tiit jinne mën nga ko gis tiit waaye doomu aadama doo ko gis rek tàqalu ko sosoo ba mu leen bindee ba noppi nag summa qulna lil malaikati isjudu li aadama mu wax malaayka yi ne leen sujjootal leen aadama fa sajadu illa iblis lam yakun min as-sajidin ñëpp sujjoot ba mu des iblis lànk ne du sujjoot loolu mooy li ma waxoon sànq képp ku suñu borom bind nga jóg bëgg a dem ci kaw dana am noonu bu ñëw taxaw sa pegg moom lay gars yi di wax ne Moussa bu nekk am na Firawna moom lay gars yi di léebee ne Sonko Firawna mooy Macky Sall mooy Firawna képp ku jóg nag ci lu baax bëgg aw yoon la leer da nga am Firawna amul ku si mucc dalee ko ci yenentu yàlla aadama mii ñu bind ak yenentu gu mën a doon bu ngeen jàngee xistam da ngay gis ne ay noon dañuy taxaw ci pegg mooy ñemi ñoo di woo dañ koy njëkk a xeeb jàpp ne kii nii judd suñ kanam mënu fi am lii kii mënta xam lii kii mënta doon lii loolu si xam-xam la si askan nga nekk ci barab booy liggéeyee la ci daara nga nekk jàmbaar yor yenn poste yi toujours da nga am ku nekk sa pegg di la def loolu wala ñu nekk sa pegg loolu ci premièrement dañ ko si jànge ndax lu tax iblis bañ boo demee si Baqara ba yàlla waxee ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa wax malaayka yi ne leen man de suuf si def naa si benn xalifa ñoom ñu fi jiitoon jàppoon nañu ñoo war a nekk xalifa lan lañ ko tontu qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak jàpp na ñoom ñi nga xam ne ñooy sàbbat yàlla di ko sellal ñoo si gën a yeeyoo ndax dañ ne ko ndax da ngay def xalifa si suuf koo xam ne day tuur deret man yusfiku dima ndax doomu aadama gis ne leen ñuy tuur deret di rayante ak koo xam ne dafay yàq ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfiku dima te ñun malaayka yi ñoo lay sàbbal di la sellal waaye lu leen suñu borom wax inni a'lamu ma la ta'lamun xam naa li ngeen xamul kon iblis bañ ko waxee sujjootal bañ waxee sujjoot la malaayka yëpp sujjoot man des iblis loolu nag dafa wàññi darajaam nekkoon na ci ñu gën a tedd bokkoon ci malaayka yu kawe waaye ba mu yëgee boppam dafa wàññi darajaam moo tax nit boo nekkee ci barab am ñooy nekk
ku am positif dem ci kaw waxtu woo xamee ne da ngay ne da nga koy gàllankoor yow sa jëmmi bopp mu nekku ci dëgg yaay mëppeeral dellu ci suuf dootoo amati dara te jëf yëpp day nekk naax saay da ngay mujj doyee ci kanam kaw nit ñi fu poste bu mën a nekk nag ci kaw suuf xool leen Macky Sall mi doon nu mu doyee ci biir réew mi xool leen El Hadj Diouf mu fi nekkoon ci pegg nu mu doyee ci biir réew mi ak ñeneen ñoo xam ne ñàkk a nekk dëgg ak di jéem a bundoxat la ko nekk ci dëgg ci lañ doyee de xoolal Adji Sarr mu fi génnoon fu mu mujj Iblis bañ nga waxee nag maama naak Allah tasjuda isa amartuka te malaayika dafa bokk ci ndigalam laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun loolu duñ mooy dañu jëfee ndigal xoolal moom mooy li mu ko jude bañ nga waxee nag loolu tere sujjóot xaala Allah tasjuda xaala maama naak Allah tasjuda isa amartuka bu ma la digalee nga sujjóot loolu tere sujjóot yow Iblis mu ne xaala ana xayrun minhu man maa gën Aadama mii nga jox poste bi tey Adama mii ngay wax ñu sujjóotal ko man maa ko gën gisoo li ma lan wax ak mi noonu yëg na boppam jàpp na ne comme moo ko fi jiitu moo war a am mbir mi keneen warta am lu tax loolu mu ne xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin am na ñu ne min nuur la bëggoon wax ndax malaaka yi ci leer la leen bind leer yàlla loolu jàng nañ ko si tasawudu si xaar ñu ne mu juum ne yow yàlla da nga maa bind ci leer moom nga bind ko ci ban te ban moo da maa bind ci safara nga bind ko ci ban gisoo moom mi ngi dem dellu ca bindin damaa dama moom li ñu ko bind moo gën a doy ci kaw suuf dégg nga laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin lañ ko bindee am na fu muy waxee min maa'in mahiin ndox mu doy de loolu nag moom la gis jàpp ne kon moom moo war a kawe génn leen ko ci kuréelu malaayka bu ñu si bokkati famaa yakuunu laka an tatakabbara fiihaa faxruj innaka mina as-saaxiriin yow jaaduwul ngay réylu génnal yow léegi tey suñu toroxle ngay bokk dégg nga moom lay gars yi di wax ne képp koo xam ne dafay toroxlu ngir yàlla yëkkati ko ba ci kaw képp koo xam ne day réylu yàlla suufeel ko delloo ko ci suuf moom tatakabar gi mu doon def moo tax mu bokk ci saaxiriin bokk ci ñu toroxle mu ne ko nag waaye nag léegi nag comme que def nga ma yow sama borom moo am na yenn mbir yoo xam ne ma la koy ñaan moom danga ma koy may moom mooy nag ak lu ma génne ci daayira bi ansirni ilaa yawmi yub'asuun bu ma faat bu ma doon ku ñàkk bàyyi ma rek ma nekk ba kër bis penc ndax am na mission bu ma bëgg a liggéey ci gars yi suñu borom may ko qaala innaka minal munsariin yow bokk nga si ñi nga xam ne da ngay xaar ba yawmal qiyaama moo tax ba léegi mu ngi fi di liggéeyam sax suba ngoon nga dégg ba cëg Iblis moom moo toppale ko seytaane di liggéey li muy liggéey ci biir gars yi ci biir dëkk bi gis nga de ansirni ilaa yawmi yub'asuun ñu ne ko innaka minal munsariin bokk nga si ñi xaar ba yawmal qiyaama mu jël ngandaay nag ne boromam lay wax ak de xaala fa bimaa aghwaytanii ci bewloo gi ma bewloo ak toroxol gi ma toroxol delloo ma ci suuf dinaa jël sama ngandaay nag wax na ko ci waxin yu wuute ci biir alxuraan ci barab yu wuute waaye bii moom moo si gën a mën a bàyyi xel la aqudanna lahum siraatakal mustaqim tawkiid la def ak laamul xasam yi suñu jàng naxu maa ngi gëñ ne dinaa toog bu dëgër ci ñoom ci seen yoon bi nga xam ne moo jëm siraatal mustaqim yoon bu ñu jëmee siraatal mustaqim toujours maa ngi fay toog di leen xaar ku fay nar a ñëw ci ñoom ñi rek ma traversé am na fukk suñu borom wax in ibaadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaam ñi moom amoo doole si ñoom ilaa man ittabaaka minal gaawiina ñi nga xam ne ñoo bew rek ñun nga am ci ñoom am na fa ci kanam sam yow innaa ja'alnaa saytaan awliyaa lillaziina laa yu'minuun loolu la waxoon ci kanam def nañ seytaane mu nekk kilifa si ñi nga xam ne gëmuñ temps bi da jël na aywa waaw nañ daaneel aaya bi bu ko defee bu fekkee mën nañ ci dellusi waat suba laa aqudanna lahum siraatakal mustaqim dañuy toog ci yoon damay toog ci yoon bu jub toog fa ne dàng nag bañ ñëw ku ñëw bëgg naa fa bëgg saraxe bëgg jaamu yàlla su ma la ati yéen min bayni aydihim damay ñëw da dàng ci kanamam doo ko fi defee bu bañee wa min xalfi mu ñëwee ci gannaawam na ko doo dem bu bañee wa an aymaani mu ñëwee ci ndeyjooram na ko doo dem doo ko fi defee bu bañee wa an samaa'il mu ñëwee ci càmmoñam xanaa moom dafa jël fa seen xeex bu rëy te suñu borom moo ko wax innaka minal mursaliin am na foo xam ne dana ko sax wastafzis man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa saarikhum fil amwaali wal awlaad
ñoddil ku la neex ci sa kattan yow iblis ci sa kaddu nga bijji leen ci say naaru góor am na ñu firee naaru góor yooyu suñ téléphone yii bi xaylika waa ji naa leen bi xaylika mooy réseaux sociaux yii nii mu ngi ci jaxasoo di ci dégg loolu ci di ci yàq nit ndax haatif boo fa dugg da nga fi gis jaani bi ijaabiya wa salbiya positif ak négatif da nga fay fekk moo tax lu mën a lu gaaw ci yàq nit la wala soppi nit wala dindi doxale nit dugal ko feneen foo xam ne day génn ci lu mu doon def ak nu mu nekkoon te du ko yëg te fekk seytaan mu ngi foofu am nañu firi ajji alayhim bi xaylika mooy naaru góor ñi nga xam ne moom nga leen di bijjee di leen moom am nañu ko firi ne téléphone yi tey ci la bokk wa rajlika ak say tànk ngay dox di yàq wa saarikum fil amwali ngay dépassé seen alal yi di leen koy yàqal wala amul laa deg di dépassé seen doom di leen yàqal loolu yëpp suñu borom may na ko doole jooju dégg nga gisoo ba nga waxee ne damay ñëw fa dana wala tajidu aksarum saakiriin nag ñu bëri ci ñoom na doo fekk ñu sant la dégg nga loolu lañ ko toppee ba pare ba comme ci kaw tënk rek mën nañu jaaxal seen waxante ñoom ñaar rek bañ paree foofu yàlla daal di wax aadama ne ko dëkkal ajana yaag ca soxna ngeen lekk lu leen neex mu commencé liggéeyam ci tënk laa nekk damay comme que temps bi kenn damay xaw a doon mu commencé liggéeyam loolu boo am na aaya bu ma jël waaye dama bëgg lu gaaw rek wa yaa aadama uskun anta wa zawjuka jannata kulaa min haysu shi'tumaa mooy loolu aadama yaag sa soxna dëkk leen ajana ndax ñoom ñaar la yàlla bind na yàlla njëkk bind ngeen lekk lu leen neex ci garab yi bu leen bàyyi dara waaye nag am na garab goo xam ne nag moom bu leen ko laal garab gii bu leen ko laal laa taqrabu haadihi shajarata turu garab googu nag tuddut ko boo ko laalee nag da nga bokk suñuy tooñ loolu moo ñuy indi fii si àdduna kon ñun suñu noon boobu noonu mooy sonnal ba bañ ñëw fii si àdduna di kii waaye li ko noonu ñu doomu aadama saa yu ñu dundee ni malaaka nekk àjjana la ñuy dund ku leen si àjjana waaye nag lii lépp nag booy jàng tawhid dañ lay wax ne suñu borom li mu ko dogal xamoon na ne lii dana am waaye dafa jaar la sabab bi noonu maanaam li mu amoon lu nekk rek da koy jaar la loo xam ne day mel ni moom xamul ko woon te fekk moo ko bëggee noonu ndax bu ko neexee iblis du am doole ci suñu maam ba lii di ñëw wala taqrabu haadihi shajarata fatakuuna mina saalimiin waaye nag fee am na fu mu waxee fa azallahuma seytaan am na fu mu waxee fa waswasa lahuma seytaan am na fu mu waxee fa waswasa ilayhi seytaan ah te sax ca Taaha dafa qaala yaa Aadama hal adulluka ala shajarati xuldi wa mulkin laa yablaa foofu moom da ko nax bu garaaw xam nga fii waxut lu ko iblis wax fii dafa dana rek seytaane jax-jaxal leen ngir mu feeñal li nga xam ne moom lañ suturaaloon ci ñoom seen awra yi feeñ waxu sa sax ñu lekk nañ ci garab gi waaye lekk nañ ci bañ ko lekkee ba noppi suñu borom ne leen maa nahaakumaa rabbukumaa an haadihi shajarati illaa an takuunaa malakayni aw takuunaa minal xaalidiin waaw kay lii la waxaat fee sax waxin bi wuute rek ba mu paree ba mu leen jaxase seen xol li mu jëfandikoo mooy dene la seen borom de terewu leen garab gi lu dul leen rek la bañ dafa bañ ngeen nekk ñaari malaayika yoo xam ne da ngeen bokk di nekk ñaari malaayika di nekk ñoo xam ne dañuy nekk ak nguuru wala ngeen nekk ñoo xam ne dañ fi sax dégg nga fee dana ko est-ce que du ma la tegtal garab goo xam ne boo si lekkee da ngay sax daa iman loolu la génn àjjana da ngay nekk ci nguur te doomu aadama loolu la ñu toppee loolu moo tax doomu aadama ku nekk ci nguur day bëgg di nguur Macky Sall mi doon xawitu bëgg a wàcc loolu bind na doomu aadama moo ko topp wa mulkin laa yablaa ak nguur goo xam ne dootu dikkeeku loolu la wax fii rek dégg nga léegi mu xuloog ñoom nee na waqaasa mooma mu xuloog ñoom ñaar ba si kanam ne inni lakum mina naasihiin man dama leen laa biiral rek bu ngeen lekkee ci garab gi baax na bu ngeen lekk waaye man dama leen laa biiral rek ni ko bu la bëgg yàqal bu ñëwee wax ba kii man dama leen laa biiral rek bu la neexee nga kii fa dallaahuma bi xuruur mu tegtal leen ak waru tamay garab gi falammaa zaaqa shajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa bañ lekkee garab gi seen li nga xam ne moom la leen suñu borom sànge woon ñi muuru seen awra muuru ba kenn mënu leen a gis lépp dafa dañ ci saasi ngir lekk bu ñu lekk garab gi wa tafiqaa yaxsifaani alayhimaa min waraqil janna ñi ñëw ci xobi ajana yi garab yi di ko jël di ko taf seen kaw ngir suturaw te kon iblis am na benn xeex foofu am na benn ndam foofu aywa kon nañ yemagum foofu xam-xam dafa doon loo xam ne boo xasee ba tàmbale
rawatina saari xiste yi da ngay am pédagogie di wax rek léegi nañu xam ne bu subaa ñu jëm ko motal ak lu mu gàtt gàtt ak yeneen wax yi nga xam ne suñu borom wottal na ko doomu aadama ci biir saar bi ñu jël ko bu insha allah suratul kahfi bëgg naa xisatu kahfi bëgg nañ ko fa nettali xisatu Moussa Xudar tamit bëgg nañ ko fa nettali xam naa nag bu dee saari xiste yi bu ñu xasee ba dugg du doon loo xam ne chaque jour rek fi ñuy naaf la ngay topp waaye bu baax lay gën mooy nga topp xiste ba mu jeex rek beneen yoon nga tàmbalaat fu la naaf la nga fekk ndax xiste léeg-léeg day gudd goo xam ne du mën a neex kon mi ngi noonu yaa nañu yàlla defal dégg ak topp jàngat yi nga xam ne wax nañ ko si ñu bàyyi ko xel yaa na suñu borom déggloo ñu xam loolu barki sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah